kontaan nañ trop ci tontu bi kon nag ma bàyyi la rek nga doxal sa waay. waaw xanaa li ma ciy dolli rek mooy tey jii li yor si kii bi naan leeru comment dire bokk leer ñuy gis ci yenn festival yi macha allah dañ ciy def am solo saa boo demee festival may yàkkamti ba ngeen yëg bokk leeral di yëgee damay jël sama portable boo xoolee bu bëri moom moo ci kontaan gis ngeen ci télé bi non même pas scénario yi ñu fi amee ñu peut-être ñu war a dem ci dafay ñu gis bari na mais bu fekkee man maa ngi biir sama am cër bu ne ko am vraiment ay ñu amoon benn tournage ñu soxla élément yoo xam ne samay élément la dama leen di indi ñoom joué parce que man bi ma ñëwee bi may njëkk a liggéey sama bopp sama produit bopp laa bi muy les 3 bi boo xam ne sama produit bopp la peut-être bi début sax mën na jógee ci daal bi parce que dañoo waxtaan rek ñu ne pourquoi pas ñu def benn dana ko waa Sénégal léegi président bu dama koy bind ko comprendre nga essayé bind comprendre boo xoolee 3 bi ëpp ñu joué wala ñu ay collège ñi benn tabaab daa rek ko ci même comprendre samay éléments yu bari si même waa leeru jant bi sax si ay bayaane ay nakacaam bari ñu ci biir les 3 bi boobu noonu mais comme que nag léegi man yor naa pour peut-être boo ko leeral te fi man nekk ab label ay produits ñoom fay génn léegi